ci loo ne. sant yàlla. loo xam si Ndoye. baax nit ku tabe boo ñu fekkee fu ñuy liggéeyee daanaka ay morom lañu. naan leen tey fësal déplacé waat na fekk si Ndoye traiteur mu baax mi tubar fa kàlla mais balaa boobu dañuy ziar kilifa diine kilifa aada di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak di ñaanaat si réew mi jàmm di naan ñi jiitu suñu borom yërëm leen ñi nekk si prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot ñi nekk ci lalu hôpitaux yi suñu borom yëkkati leen bañ dellu seen biir njaboot ak ñi tawat ñëpp ñu leen koy ñaanal ci barke yonent bi di leen ziaraat naan leen banlieue actu déplacé waat na ñëw fekk si leen ci émission bu mag boobu di fësal tubar fa kàlla dañ cee ànd ak suñu caméraman bu ñaawul bi mais dañuy daal di dox dugg ci biir fekk si Ndoye traiteur sew na seet si traiteur bu mag bi nekk ci biir kër Massar muy lébu bi traiteur muy Ndoye traiteur mu baax mi nee naa la tey nag ñu ngi ko fekk ay ceebu ginaar ceebu yàpp lépp a ngi ci biir tubar fa kàlla si yii lay def waaye su ma gisee day mel ni daf may gën a doser ndax daf may won ne moom dafa mën a yëngal mbana te man mënu ma yëngal mbana mais loolu lépp amul solo dinaa ko mës a mën sama waa ji maa ngi lay ziar. na yàlla nangu ziar. loo ne. sant Serigne Saliou rek sama waa ji. daaw defoon nañ ko fekkee de woon dañ koy baaxantal kon li ma lay wax sama digganteeg moom dëgg la yow mi may seetaan saa su ne daf ma koo jaral ndax nee naa la ka jar ka jar la ka jarul jaru ko tubaar fakàlla sama waaj yàlla na sa jàmm yàgg saa su nekk tey nag ba ma fii ñëw fekk ma fi woon kenn aaw bur këram nee naa la ba àll bi métier moom rek moo fi nekkoon tey nag dama fee fekk mu am deuxième mu nekk ci 2 fois 2 gallons tey ban yëg-yëg nga amaat ci biir banlieue ak ñu ñëwaat fekk si waat waaw feste maa ngi sant bu baax di gërëm di sant daal di sant ndax loo yaa ko wax léegi defoon nañ ko daaw def ko daaw jéeg ren ñu defaat ko kon loolu lu ñu war a sant la di ñaan yàlla ñu defaat ko nag ay at yu bari ba nga xamante ni charge su ne boo ñëwee nga fekk yokkute ndax gis nga daaw bi nga fi ñëwee ak li nga fi ñu fekkoon ak ren fi ñu fekk kon ñaan nañ suñu borom bu déwénee tam nga fekk ñu si yeneen ak ba nga xamante ni yëf yi day law daal sala wala acca comme ni mu leen ko waxee bi ma koy fekk si biir këram laa ko fekkoon mais tey maa ngi fekk tey ci bërëb bu yaatu boo xam ne nee naa la am na fasut am na lépp ci biir tubar fa kàlla yow muy bëgg saa su nekk Ndoye di la toggal ngay lekk tubar fa kàlla nee naa la su la toggalee boo ñamee ceebam di nga xam ne bokkul ak ceebu traiteur yi bu benn traiteur mer nag li may wax dama ko xam ndax nee naa la saa su ma ñëwee damay gis ay lu bees tàq ci moom mu nekk loo xam ne lu dëgg la lu yàgg la nee naa la lébu gi traiteur mooy Ndoye traiteur mu mag mi nekk biir kër Massar tubar fa kàlla nee naa la bala ngaa yëgg ci Auchan bi moom ngay njëkko boo ñëwee di nga fi fekk xale yoo xam ne nee naa la jongo mën nañ aller retour di nga fi fekk ay Baye Fall yoo xam ne liggéey rek moo leen tax a jóg ñaq tedd rek la ñuy dundee tubar fa kàlla heure añ soo ñëwee da ngay añ ko suur su la neexee da nga leen di woo ci numéro téléphone di ngeen ko gis ci bas d'écran bi nee naa la ba ma koy fekk këram laa ko fekkoon mais tey ci bërëb bu mag bi laa ko fekk muy lébu gi traiteur muy Ndoye traiteur mu baax mi Ndoye nekk taalibi Serigne Saliou bi nga xam ne nee naa la du ragal xaar leen ko ci lépp la mënee tubar fa kàlla ci facette yëpp ñun nag ay taalibe lañ mais bu ñu fekk see suñu mbokku taalibe dañuy gën a sawar ci moom ba bu ñuy liggéey ci moom duñu am jeextal duñu doyal ci moom tey ñu gis la tey nga nekk tey ci togg yaa ngi lan nga am ngénte wala takk wala lan nga xewal tey mardi am nañ ñaari ngénte yu ñu géré bari na bariwul ndax des fois ñu ëppale ñeent des fois ñu am ñaar des fois nag ñu toog comme ñëpp mais tey yàlla dogal na ñu am ñaari ngénte léegi bu ñu paree yàq ñi oto bi dañuy dem biir Kër Massar oto beneen bi day dem Cité Aline Sow waaw ak équipe bi dem foofu pour gérer fu nekk mooy yaa ko wax daaw fekk nga ñu suñu kër ren nga fekk ñu suñu entreprise parce que lii lañ doon ñaan yàlla dem ba am entreprise bu rëy boo xamante ni ni ñu ko daan defee lañ koy defee yokk ci ay feem comme fi may waxee nii mën nañ fi recevoir 5 ba 6 clients toggal leen 20 bana 30 mën nañ ko fi togg du changer dara suñu doxin te dina tax ñu teel a pare dina tax ñu teel a nekk si li dina tax ñu liggéey bi war a joon boo xoolee fi ñu toll nii sóor nañ bana yàq waaw glacière yi tegu nii pour ñu faaji yàq ceeb yi lépp ceebu yàpp lépp ceebu yàpp la am na ceebu jën ñu ne la sóor nañ ko ok am nañ ceebu jën waaj yàq nii waaw moom la ñu waaj yàq boo xoolee léegi lépp lu war a dem ci añ bi defar nañ ko ba pare te ñu daal di ànd ak moom wàññi pour booli goro bi dañu décorer booli goro bi léegi lii goro bi dañ ko yàkkal spécial reeram ak añam moo tax mu am salade ak frite su ma la déggee reer bi pare na nii reer bi pare na añ bi pare na mais ñun añu goro bi dina dem mais añu kër gi dañ koy téye parce que dafa am loo xam ne temps de cuisson bi du la may nga defar ko léegi foog nga téye ba 17 heures doog ko defar yóbbu ko moom nekk à chaud añu goro bi mooy reer bi mooy njëkk a dem ñooy demandoo d'accord añ bi pare na reer bi pare na mais reeru kër gi moo pareegul ndax am na loo reeru bi dem si kër xew bi moo pareegul loolu da ngeen koy bàyyi mu tàng saa su nekk bu yeggee mu neex voilà ndax fépp foo nekk Sénégal ñun dinañ la fa fekk à temps réel fii la ñuy toggee livré Mbour Thiès fii Dakar fii la ñuy toggee livré waaw loolu moo ñuy permettre ñu nekk à jour nekk à temps
pour ñu gën a mën a xam li ñuy def lan la. lay toggal fi nga koy jël see mu yóbbu ko tamit loolu. mais tey Ndoye nga gis ne togg bu la nit dee toggal sa biir kër dana tibb lekk bépp yóbbu wala mu séddale ko waa koñ bi ba yow tey ñi nga invité du ñu tala lekk mais tey ji loolu du fi am ndax boo leen demee damay gis ngeen concentré wu ci séddale bi ba dara du si des ba lu ci des tey da nga naan ki moom xew mi lii moo la dese noo koy def. waaw ñun on a l'habitude que bu lay toggal fii même bu dee ndawal loo ñu mënti jox si ndawal dañ la koy delloo parce que ñun liñ naan soxla ndawalu kenn feesul suñu bët ndax loo liggéeyul mënoo koo lekk. waaw yàlla dimbal nañu li ñu jox loolu la ñu toggal bu fekkee ne da nga bëgg na ñu toggal la à nos façon ñu defal la mbana bu ne 20 kilos yàpp 20 kilos ndawal xam nañ dina suur mooy ñaari xar boo xoolee léegi yaa ngi fekk ñu ngi lakk ci bitti grillade bi ñu ngi def grillade bi ci bitti foofu la ñuy lakkee ñaari mbana yi lakk lépp def ko ci boolam à part ndawal li ñu jox lañ lay delloo li ñu la wax tamit ñu loolu lay jox buñ paree dem séddale joxe ñëpp lekk li des ci xew bi ñu jox la ko ndax moomuñu ko waaw. mais tey nga xam am ñoo xam ne tey ñoo lay dooleel ci liggéey bi di ko yombalal nga gérer ci ni ñoom ñu am lu ñu gérer tey ñoom lan nga leen di motiver waat parce que liggéey dafa métti yaakaar naa ne ki lay jox dooleem amoo lu dul di ko sant saa su nekk malgré ne dafa métti liggéey yomb na benn liggéey seddul mais tey am na loo xam ne nii moom ngay motiver ñi lay liggéeyal ndax ku xam liggéey wax dafa métti togg dafa métti yàq dafa métti ndax da nga gis ñoom ñu lakk di nga gis ñu sonn Ndoye day sonn mais dafa am ñoo xam ne ñoo koy dooleel ba tax tey ñu mën a yegg fi mu yegg ndax bu doon moom rek amaana dina ko mën mais ni mu war a mel du ko mel. waaw xam nga tey Ndoye Lébou traiteur bu ñu ko waxee du man c'est toute une équipe qui est derrière moi ndax tey ñoom ñii ñooy Ndoye Lébou traiteur emploi xale yi fi nekk di leen remercier de passage bu baax a baax parce que ñoom dañuy bàyyi seen bopp seen lépp seen yitte seen temps di fanaan ci man di def ci man lépp pour réussir manifestation jàmbur kon ñoom ñooy Ndoye Lébou traiteur. dañ koy ànd ak seen coordinatrice madame Ndoye moom la première dame boobu ba léegi mi ngi fi mi ngi gérer mi ngi ànd ak équipe bi di gérer comme d'habitude kon duñu jog di ko ñàkk bañ a remercier parce que dañ naan tamit lépp moom la c'est un début difficile et tey arrivé nañ c'est grâce à lui arrivé guñ sax mais xam nañu dinañ arrivé parce que chemin bi ñu ko teg kon tey dañ koy ñaanal yàlla lim ci bëggoon rek yàlla defal ko ba yàlla may ñu ay Ndoye Lébou traiteur yu bari partout au Sénégal fu ñu toog am place da ngeen di ñëw ñu ànd. dañuy dem ngeen xool ni ñuy defee suñu service. yàgg nañ di dem di xool mais dañ koy tollante ndax Banlieue Actu dañu war a gën a xam Ndoye traiteur ndax Banlieue Actu sa yëf la te yaakaar naa ne sa loxoon ci biir buñ la waxee Banlieue Actu sa yëf la yaa ko moom da nga ko war a mën a dooleel parce que Banlieue Actu nee naa la diggante démb ak tey foo nekk fekk nañ la fa mais saa su nekk dañuy bëgg Ndoye fu muy nekk rek Banlieue Actu déplacé wu ndax nee naa la ñun nit mënuñoo fay ci àddina. nit mënu leen fay xam nga boo koy wax rek wax ju yàqu la man tey damay remercier les médias sénégalais. Dóor waar boobu moom yóbbu màkk. Dóor waar boobu moo doon nit jël ma yóbbu ma umra nit jël ma pour yóbbu ma màkk kon. mais day baax ñuy fàttali ko ne fësal système Mamita moo ko njëkk a def ak yow bu ko defee télé yëpp daal lay fekk si muy sama jëmm ju xeebu ji nag nee naa la du dara du kenn. lépp nag dañ koy sante suñu borom ak suñu sëriñ boobu di sëriñ Saliou mais bu ñu amee tey sañ-sañu di téye micro suñu waajur moo ñu motivé muy suñu waajur bu jigéen ji nga xam ne ab doog mbay njuga mi ci pour njaw mi ci Sandaga tubaar fakal la léegi moom moo ñu dooleel tey bu ñu toogee sax ne tey bàyyi nañ média mu motivé waat ñu bañ delluwaat ci média kon moom lañ koy sante man ak moom dañu njëkk a def fësal télé yëpp daat koy jokk bu ci xeeb sa bopp fësal seen fësal la contacté leen ñu numéro téléphone bi ngeen di gis ci bas d'écran bi su ko defee ma ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi muy Mouhamed ñu tëgg ko ba mu neex kon Mouhamed
kon tey bu ma demee ba dugg koñam am fi événement yoon la ma takk traiteur bi fa nekk yàlla dogal ma amaale émission fësal ànd ak yéen moo tax nag ma ñeme jëm ko bokkul ak traiteur bu ma ñemewul man damaa ñeme man sous-traiteur ndax programme bu mu mës a am lu mu rëy boo ko tegee si loxoom day sotti xam naa qualité am ànd nañ ba tàyyi ay qualité am programme yu rëy te lépp macha allah da koy liggéey bu rafet liggéey professionnel. xam naa ni tamit professionnel la si métier bi muy liggéey yàlla boole ñu encore ñu am benn amicale bu ñuy wax amicale nationale des traiteurs du Sénégal moom mi il est chargé de commission à l'organisation il est président de commission à l'organisation kon ndaanaan la. kon daanaan boo ko fekkisee man je pense que amatuma dara lu may dama koy bàyyi rek comme tu dis mais xam naa ne daal ànd bu yàgg la. macha allah comme ma leen ko waxee yéen a gis Banlieue Actu nee naa lu nekk mun na fee xew lu ne mun na fee am mais tubaar fa kàlla Ndoye Traiteur mooy ki nga xam ne à chaque fois moom rek moo ñuy def loo lenn li ñu koy nungu mais dafa am loo xam ne bu ko jaree rek dañ koy daal di jaral ndax nee naa la ku mu seeti ku bëri valeur la ci moom ki mu fekk si nee naa la am na ay qualité yu nekk ci moom yoo xam ne bu yàgguloon ak moom du am sañ-sañu di ko bett si di ko defal surprise kon Mansour ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee. asalaamaaleykum ñu ngi la ñu nuyuwaat bu baax a baax yéen chaîne bi nga xam ne yéen ñëwoon tey ñëw seet si Ndoye ba ñun tamit ñu xajaale si ba ngeen ñëw di ñu seet si waale tey nag c'est un plaisir parce que xalaatuma ko dama tëddoon di noppalu tey kii bee taxoon na ma annulé sama lépp toog jàpp sama ñaambur d'autant plus que mais quand même daf maa woo rek ma tëb waaw mais ñëw seet si ko ndax moom mi ngi bëgg a yàgg te wax dëgg yàlla dara ñaawul boobu léegi ñu ngi ànd mu rafet loolu nag te man moom je suis une personne boo xam ne je fréquente pas tout le monde mais nag moom c'est un frère. raw la ñuy amee année plat yi parce que service dafa metti organisé nit ñi toogee par 4 par 5 boo xoolee ñun ñu ngi organisé nit ñi di jéem a toogee par 4 par 5. parce que loolu boo leen ko defee li ngeen di bëgg service du matee. du mat parce que Sénégalais ñoom dañu bëgg ñoom ni ñu àndee rek la ñuy toogee te loolu man duma ko nangu. dinaa gis nga koy kaas waaw dinañ defar daal ba ñëpp toogandoo benn place. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.